mbokk yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi di Sen Animé Sénégal si YouTube ak seen xarit tonton Mor ñëw ak yéen ci ay histoire yu doy waar bari njariñ bari njàngat. dafa amoon ñeenti nag yoo xamante ne ay xarit lañu woon ñoo daan ànd di lekkandoo ci ñax mi toujours rek ñooy ànd ba rabu àll yépp sax dañ leen a ragal ndax ànd giñ ànd te ci rabu àll yooyu nag mu am ci benn segg gi boobu ba léegi mu leen di topp ngir rey leen def pexe yépp waaye amul benn pexe bu mën a def ba rey leen te xam na ne ànd googu ñuy ànd moo tax ñimeewu leen muy ñaxtu nag yaakaaram tas si lool mu jaaxle nag daan ni ñi daal xawma na ma leen songe rek fekk ñu ngi ànd ñoom ñeent du leen mën a song ndax buñ ñu àndee ñoom ñeent dañ koy ëpp doole waaye nee na baax na dina jim yeneen pexe benn bis nag ñoom ñeenti xarit yi ñeenti nag yi daal di tëral ay pexe kenn ki daal ni man de dama ñax mi daf maa sàppi fële ca boori dex ga daal am na ñax mu gën a neex ñax mu gën a verte te ñax moom moo ëpp caf ko lu tax sax duñ fa dem suba ñu dem fa ndekkee fa kenn ki ne ko waaw loolu xalaat bu rafet la kay nañ dem ñami ñax moom ma xam nu mu mel kenn ki ne loolu kay du la ñuy waajal kon nag nañ dem rek ki nga xam ne noonu moo ci gën a foqale daal ne ñax mu verte mu neex man de fi ne nii maa ngi koy xiif ñeneen di ko reetaan nag naan ko yow da ngaa foqale rek xoole ko foqale ki ñëpp di ko reetaan ci lañ jug dem di dem rabu àll buñ dajeel sax da leen daw ndax ragal guñ leen ragal ndax ñeent liñ ànd ak doole gi ñu àndal bi neem ba ca ñax ma ñu dox ba sonn daal di xiif nag yàkkamtee lekk kenn ki daal ni ñun ñett nañuy lekk léegi yow mi gën a foqale nga toog daal di garder boo garder xoolal ñu ba xam kenn duñu song après nga ñëw lekk ñun tamit ñu monter la garde kii ne man xiif gi ma xiif moom duma ko mën a xaar waaw man duma mën a xaar xanaa keneen garde kii ne ko pourtant moo gënoon de kenn ki garde ñun ñenn ñi lekk kii ne ko keneen ki daal tontu kooku daal ne ko kon yow xanaa nga monter garde ñu nekk fa xuloo bu tàkkarnaase kii naan yaay garde kii naan yaay garde kenn ki daal ni yéen daal da ngeen a bëgg di diglaate rek man moom bu ngeen fekkee ne ma fene ngeen may jox ay ndigal damay dem sama yoon keneen ki waaw yow moom da ngaa bëgg di joxe ay ndigal rek te tegu ko fenn man tamit sax damay dem kooku mer tamit daal ni man tamit comme que kenn déggalu ma soxlawu ma leen lijjantiwu ma leen maa ngi dem sama yoon kii tamit ni yéen tamit soxlawu ma ci kenn man tamit maa ngi dem sama yoon ku mujj ki nag daal ni comme que yéen tamit mën ngeen a dem man tamit mën naa fe toog man dong soxlawu ma leen yéen ñëpp soxlawu ma ci kenn ñoom ñëpp ñu xuloo nag ku ci nekk xuloog sa morom waaye nag xamuñu woon ni segg gi mi ngi doon làqatu nag di leen déglu di leen seetaan mu kontaan ci nag daal di yaakaar ne nag fi ne tey ñoom ñu xeex xuloo bi rek la doon yàkkamti ay fan mu leen doon xaar ci loolu moom segg gi mu kontaan nag bis bi ma doon xaar ñëw na bisam ñëw na moom segg gi nag léegi nag moom kontaan na lii yàgg na koo xaar dina leen songu ñoom benn par benn rey leen lekk leen nag yi nga xam ne ay xarit la ñoom ñeenti ñëpp ku ci nekk daal di dem dox sa yoonu bopp segg gi nag ku nekk bi nga beroo ci la leen song nag benn par benn ku ci nekk mu song la rey la lekk la ñeenti nag yi de ba ñuy ànd benn rabu àll ñemewu leen woon waaye ba ñu xuloo ba séparé wu ci la leen segg gi faagaagal rey leen benn par benn ndax ci la ñuy néew doole ku ci nekk jàppoon na mënoon naa demal boppam loolu de niñ ci jàngat moo di mbooloo mooy doole tubaab naan ko l'union fait la force bu ñu àndoon ñoom ñëpp lii yëpp du leen ci fekk seen noon du leen mënal dara wéetaay baaxul ku wéet wala nga beru da nga exposer sa bopp maanaam sàggane nga sa bopp sàggane sa bakkan ndax doo am kiirlaay amoo wéeruwaay nitay garabam kon nag mbokk yi ñu jàngat ci bu baax ngeen bañ a fàtte abonné ci chaîne bi ñu dikkaat ak yéen ci yeneen histoire yu gën a bari njariñ gën a bari njàngatu àdduna commentaire leen soxla nañ seen xalaat partager leen ki leen koy niloon di seen xarit tonton Mor ci seen rubrique les histoires de tonton Mor ba beneen yoon